mbokk yi li ngeen gis nii dama ñëw pour fas yéene waxtaan ak yéen ci benn mbir mu am solo nga xam ne dañoo toll ci jamono joo xam ne nga gis ne ñu tëb tëb rey la du nekk dara wala ñu tëb tëb agressé la wala ñu jam la wala ñu fexeel la soo xoolee bëri na ci jamono juñ toll. ñuy ñëw nag di waxtaan ak yéen ci benn mbir boo xamante ne nii mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo boo xoolee guerre yi bëri mag ñi dañ daan dem di dellu si waat te dara du leen dal. mag ñi dañ daan nekk di dund seen giiru dund yëpp nit du leen mës a jug di leen agressé di leen i bëgg a jam wala ñu bëgg leen a rey par ay balu fetal wala ñu bëgg leen a fexeel muy sotti mukk ci àddina. xam-xam yooyu nag ba tey mi ngi fi xam-xam bi nag mu nekk buñ découvrir boo xam ne nit ki da koy lekk rek da koy lekk soo xasee ba lekk buñ la tiimale woon ay balu fetal di la ko dóor nii lay bali di jaari gauche ak droite. te itam bu fekkee da ngaa nekkoon sax ci guerre da ngay gis nit ñi nii di daanu mais yow mi nga xam ne loolu jot naa dugg sa biir nii la lay bali di rombee maanaam daal du lu jublu mukk ci àddina. te itam képp koo xam ne dafa jug te moo xam paaka la wala moo xam luy rayaate la wala mu bëgg la agressé wala mu bëgg a jëm ci yow uniquement rek pour fexeel la wala pour gàllankoor la ci li nga nekk moo xam ci liggéey la. moo xam lu mu mënti doon mu bëgg la ko yàqal ak yéene bu mu mënti am loolu yàlla dala si musal te nit kooku soo moytuwul sax yow yaay dem bu mujj sax di ko yërëm. kon dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la surtout ñi nga xam ne dañuy yëngatu si wàllu politique ñi nga xam ne dañuy yëngatu si wàllu siiw wala ñi nga xam ne dañoo siiw ñi nga xam ne dañoo am yenn am yi nii wala ñi nga xam ne tey yàlla daf leen a may yenn tur yi wala yàlla am lu mu leen may ñu bëri ay noon wala sax nga am taxawaay booy taxawaay yow nga xam ne man mii kat. sama àddina wala sama dund xaw na am menace si ay noon wala si ay nit ñoo xam ne seen pexe su antoo si yow rek du baax kon lii boo ko jëfandikoo dina la dimbale si lépp ak lu mu mënti doon te yaakaar naa ne am na ñu bëri ñoo xam ne da nga leen gis si àddina ñuy dox kenn du mën si ñoom dara waaw ku leen laal yàqu. dafa am yoo xam ne duñ ko mën a expliquer am na si ñoo xam ne ñu xam bu baax a baax lii nii jëfandikoo nañ ko dañu nekk ay nit ñu siiw waaw kon nag képp koo xam ne itteewoon na ko. da nga bëgg a aar sa yaram bëgg a dimbale sa bopp bëgg a mucc incha allahu rek buñ ci déggantee dana xool lu ñuy def ba nga mën koo am képp koo xam ne soxla na ko rek te ittiwoo ko te dañ naan fagaru moo gën faju su ko defee nga yónnee ñu message si numéro bi di affiché si écran bi wala nga woo ñu wax ñu ko ñu xool liñ ca mën a taxawee nga taxawaay ko ndaxte àddina balaa nga naan naam da nga fee nekk te mucc nag moo gën te àddina boo muccee rek da nga mus kon mi ngi noonu lii laa ne woon ne dinaa ñëw incha allah. waxtaan ko ak yéen képp koo ko ittiwoot te soxla ko rek bu soobee yàlla dana xool nu ñu si mën a dimbalanteeg yéen incha allah kon ñu ngi leen fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.